alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na daa am menn mbokk ne moo wax ne julli di xabdu mooy jël say loxo teg ko sab dënn ni ko yenn mbokk yu bari di defee mu ne daa dégg am koy wax naan yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam musu koo def te musu koo santaane. waaw kooku de xam naa ne waxam jooju moom dana xaw a wuute xam-xam kon ndax bari na lool ay xadis yu rot wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def waaye saxaaba yi ci boppam daanañu ko def bal am na ci xadis boo xam ne sax dama teelut ndax abu xoreyrata la wala keneen la wala ibnu mas'ud fàtte naa saxaaba ba dane dafa xab doonu baaxul yonante bi corrigé ko ne ko deesu ko defee nii lañ koy defee daa topp sàpp si ba agsi ci moom bi muy xabdu xam nga xabdu bi maanaam bi gën a siiw ñu wax ne mooy sunna mooy da ngay njëkk a tëral sa loxob càmmooñ jël sa loxob ndeyjoor teg ko ca kaw ngëpp ko nee na moom nag daa jëloon càmmooñ bi teg ko ci kaw ndeyjoor bi ne yonante bi ñëw dindi ko topp sàpp si ba agsi ci moom jël ab càmmooñam jiital jël ndeyjoor teg ci kaw ngëbal ko noona loolu doy na sëkk. kon nag boo demee ci ñaari téere yi gën a wér ci téere hadis yi andi nañ ko muy al-Bukhari yu ak Muslim te ñoom daanaka ñu ngi ko jëlee sax ca imam Malik muwatta bu imam Malik gis nga daanaka ñaari hadis ya farot hadisu sahlu baag tabarkàllah kon daal loolu ñëw na ci muwatta imam Malik andi na ko Bukhari yu andi na ko Muslim andi na ko yeneen borom xam-xam andi nañ ci yeneen hadis coow la nag ma nga fa borom xam-xam moom tabarkàllah léegi-léeg nag parparloo day am maanaam ki nga xam ne buy julli day wàcce ay loxoom day daal di bëgg a dal ci kaw ñee nangam la ñuy def nangam ki nga xam ne moom it day aj ay loxoom day tàmbali naan wàcce say loxo baaxut nangam loolu li muy tekki rek mooy topp ay détails ay jullit daal kenn ku ci nekk la ngay def ba nga ko gëstoo ba mu tegu ci ay téere tegu ci ay dalil def ko te ñaanal sa morom yàlla nangul ko waaye nekk di coow ak noonoo nag loolu mu amul benn njariñ laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa ñàkk a bokk ci genn kuréel wala ñàkk a yor benn gis-gis bi bu mu tee nag booy atteel dëgg rek nag xabdu moom lu wér la ku koy def ak ku ko defut moom lu wér la am na ay xadis yu wér yoo xam ne téere yam jógee mënoo leen a dindi bu la neexee nag yow nga ne man lii moo ma doy moom laay def incha allah yàlla xam wallahu a'lamu bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu ndax ku nekk ci jàkka dees na ko nuyu waaw képp koo xam ne fekk nga ko ci situation boo xam nga ne mën nga koo nuyu mu fay la rek mën nga koo nuyu moo xam ci jàkka nga ko fekk moo xam foo ko mën a fekk li ëpp nag nit ki nekk ci jàkka day nekk ci situation yoo xam ne daanaka bàyyi ba mu julli ba noppi nga nuyu ko day daal di gën a jàppandi ndax benn mu ñëw di def tahiyatul masjid wala muy zikkar wala muy concentré wu ci dara waaye bu fekkee gis nga ko mu toog deful dara nga xam ne dara occupé wu ko incha allah mën nga ko nuyu kon nuyoo moom ku nekk ci jàkk ak waaye da nga lislaam day wattandiku nit koo xam ne dafa occupé kuy julli wala kuy nodd wala kuy liqaam wala kuy def dara incha allah loo xam nga ne boo ko nuyoo ngir mu fay la mën na koo indil ay jafe-jafe tabarakallah waaye daal teewut koo fekk ci jàkka koo fekk feneen na ci yam rawatina sax bu dee nuyoo boo xam ne du ko yàqal dara assalaamu aleykum xanaa danaan la wa aleykum salaam rek incha allah wallahu a'lam bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi di leerlu ne yenn ci moodu yi dañuy liggéeyee ci kayitu jàmbur loolee nag dafa leen yóbbu ci bu ñu woowee kooka ñoom dañuy daal di wuyu bu fekkee da ngaa yor kayiti Serigne Ndiaye di ci liggéeye bu ñu woowee Serigne Ndiaye da ngay wuyu ngir bañ ñu jàpp la muy laaj ndax loola dañ koy jàppe wax lu dul dëgg waaw nit ki moom heure bu waxee lu dul dëgg te moo ko tey rek dañ koy jàppe wax lu dul dëgg heure bu waxee lu dul dëgg te fekk moo ko tey dañ koy jàppe fenn lañ koy considéré léegi nag mu des wan lay la am lu tax mu def kook nangam loola digganteem ak boroomam la yàlla di leen jéggal te di dimbale moodu yi waaye daal heure bu waxee lu dul dëgg te xam na ne lii muy wax du dëgg conscient na ci su boobaa loola fenn lañ koy jàppe te dañuy jàpp ne fen wii jur bàkkaar la mu des nag digganteem ak boroomam lu tax mu def kook nangam loola moom diggante ak boroom waaye daal fenn lañ koy jàppee moom wallahu a'lamu
bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne benn waaye ngi nii dem ci benn commerçant jël fa marchandise ne ko waaye dama ko bëgg a dem jaay su ma noppee fay la commerçant bi d'accord ci loolu ñu waxaale ba juboo ci misaal mu ne ko fukk laa la koy jaayee moom mu dem commerce ji bu jaayee ñëw fay ko nee na commerçant bi boole koog nit masalan commerçant bi boole koog Modou Diop ne ko àndal ak moom bu jaayee fay ma nga indil ma ba waaj a demee jaay jaral jël xaalis ba jox ko Modou Diop moomee pour mu war ko jox commerçant ba ba nag boole ci sax ne ko boo demee na la joxaat yeneen ngir mu jaayet xëy na nee na Modou Diop ci boppam daw comme njóobeen dañoo tam daw ak alali jàmbur loola du kiimaan Modou Diop daw ak xaalis ba muy laaj xëy na kan mooy perte la bëgg a laaj ah commerçant bi mooy perte ndax commerçant bi moo ko booleeg nit commerçant bi moo ko booleeg Modou Diop ngir bu jaayee jox Modou Diop kon moom def na lañ ko santoon kon commerçant bi moom mooy perte moom la Modou Diop daw ak xaalisam mu jéem koo toppi bu fekkoon nag waa ji ci boppam moo jaay ba noppi jël ndawam jox ko ne ko joxal ma commerçant bi kooka daw kon waa ji mooy fay ndax commerçant danaa man sama yoon nekku ci yaa yóndi sa waay mu daw waaye comme moo ko booleeg moom ne ko demal mu jox la kon am na sañ-sañu jox ko incha allah wallahu taala alam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ku jàpp ba noppi jigéen laal ko ndax njàpp ma day yàqu ça dépend rek bu fekkee laal ga mu ko laal da caa am bànneex moom waa jañu laal ah subaa kon am njàppam day yàqu moom xam nga laaluñu ko moom laalewut bokk laalewut dañ koo laal da ngay dellu ci àtte yi ñu la jàngaloon rek ku laal jigéen ñeenti àtte yooyu bu fekkee jublu na ko ca am ko ca jublu na ko ca amu ko ca jublu ko ca amu ko ca yooyu àtte yooyu ñu lay jàngal waaye daal bu fekkee ne moom ndaw sa da koo laal waaye ba mu ko laalee nag moom mu amaale ca bànneex kon njàpp ma ci masu imam Malik njàpp ma day yàqu bu ko laalee nag te moom amu ci jubluwu ci dara amu ci dara yëgu ci benn bànneex loola amul solo loolu du yàq dara ci am njàppam wallahu a'lamu